ginaaw biñu waxé liñu encaissé dañuy ñëw yeen ci li gën ci encaissement bobu di ci jittal chantier yi nga xamné Touba Dakanam ñi ngi koy taxawé ta moy bëre bu faju kay yi chantier bu kër gol lañ ci jittal day danaka day doga tambali duggal nañ ci ab mi 25,767,477 toilettes yi nga xamné wa Touba Dakanam doon nañ ko defalat fi ci morgue bi ci wétu armel yi tek ko ci loxom serigne muntaha mu jox ko wa muhammadul khidma toll na ci 10,835,000 siège Touba Dakanam doon nañ réparer wa toilettes ya def fa ay cloisonnement moy bureau yi non ngeen gisé ñu dag ko nonu ak toilettes bañ doon défar lañ ci def toll na ci 2,107,350 ku ne xamné né Touba Dakanam amon na lu tollu ci 28 daara yo xamné waron na fa duggal loxom jappale len ci ay wanak ak imbar ak yene jumtuwaye ñu soxla wo eppon na sax 28 ginaaw bi dolen nañ ko liñ ci def ci xaaliss tol na ci 22,150,142 chantier bu Touba Ndiarem moy soxna sox ma doon wax legui ne mo joxewon 5 millions yi ciment bam fa jottono wacce dañ doon bañ mu yaqku ñu jënd suuf fay ay meuleur ñu mol ko lañ ci defon tolon na ci 665,000 ku ne xam na ne amna ay camion ak ambulance camion sapeur pompier ak ambulance yu bayiko won Italie mbokk mu ñi wax Mohamed Ali top to won ko tegon ko ci loxo ko Touba Dakanam bu Italie ndax kenn la ci ñom ñom ñu jaayante won indiko bam ak ci Touba bam ex ci port Dakar bok li ci Touba Dakanam def ngir mu joge ci port ba ñew ci dekk bi tollon na ci 2,305,500 Serigne Karim Tian moko don taxawé juroomi camion yi mbalit yi ñu jëndon tek ko ci loxo Serigne Muntaha mu jébal ko wa keur Mam Cheikh Rafal tollon na ci 57,782,000 moy ñeegu camion yi ak frais yenen yu sesse won ya ca top ndox yok ndoxum dekk mi ba mu jall ci quartier yi nga xamne amuñu won ndox lu tollu fukk quartier ak ben Touba Dakanam jëndal na len ay tiyo tollon na ci 38,185,470 batay ci walu dem ak dik Touba Dakanam jëndon na ñetti moto Jakarta ngir yombal ko yombalal ko ñi nga xamne ñoy dem ci chantier yi nga xamne dafa xawa sori suñu borom muju nat dal ñu ci ñetti moto yoyé 1,256,900 la won amna benn auto Touba Dakanam jëndon na auto moy biñu déplacer woni du upp na sax benn waye bima ñëk wax lay wax mo noppé na ñew ci bi ci dess auto bobu ñuko jëndewal 7,835,000 auto bi ak frein amna benen auto pick-up bu ñu jënd tek ko ci loxol Serigne Muntaha mu jébal ko wa Safinatul Aman bobu ñong ko jëndewon 7,500,000 amna benen auto bo xamne Touba Dakanam jëndat nako ngir batay walu dem bek dik bi ndax auto bele mom moy dox lu jëm ci walu chantier yi benen bi may waxat nak mom moy jëm ci walu yaatal gi massification ak yenen soxlay Touba Dakanam bi ndax déplacement yi dafa bari bobu ñu ko biñ koy jënd dañu génné won 8,775,000 moy auto bi ak frein waye finalement ñoo ko mujjë jëndé 7,500,000 1,000,000 bi waxon na ko bi may wax encaissement né dikkat na batay caisse Touba Dakanam siège ba amna wéccat buñ fay faral di bayyi ngir ñu jëy jënd ay big kay cartouche yu sefan yoy nga xamne mënta ñak liñ ci def tol na ci 760,000 jënd nañ ben terrain ci Daru Khadim poste santé bañ fa wara tabax amone jafé espace souf suñ ko def taxone na ñu jënd fa ben terrain ci 7,700,000 xamna buma ko sañon sax dana jaaré fofu wax né Touba Dakanam service public la yor dekk bi lay liggéeyal kon mepp penc mo xamné am na lu mu fa bëgg defal mbolo mi ñafa nek war nañu gor gorlu and ko kilifa ya fa nek ba jox Touba Dakanam souf mu defal leen ci lañu bëgg Daru Khadim nak da melni dafa xawutone japp ni tax jëm nañ ko sax ñom waye lolu yalla dogalu ko ba tax Touba Dakanam jënd ko commission communication liñu ci def ci walu communication ci atmi ndax xam ngeen Touba Dakanam communication moko yor li ci firnde moy bu communication bi doxé limi encaissé yok bu communication bi wañi ko limi encaissé wañi ko def nañ ci lu tollu ci 16,419,763 liko def moy magal gi communication bi dafa xawona cher commission massification ñoomit toll na ci 11,036,350 liñ ci bolé nak dafa xaw bari ndax bolé nañ ci magal gi bolé ci yenen déplacement yi lu melni magru Daru Musti Kazu Rajab Daru Salam Mbousobe ñaari rakkay ndarya ba ci magal Touba gi ak it budget bi nga xamné wéru dañ jox leen ko lolu motax toll na ci 11,036,350
reçu yi ngeen di gis ak carte de membre yi li ñu fay biñ koy imprimer tol na ci 3 951 000 limay wax nak année 2018 rek la soxal lu jëm ci organisation yi ak manifestation yi nga xamne leg leg mo xewé fenen lu melne Mali lu melne Keur Massar lu melne Kaolack lu melne délégation bu démon Dakar di fatox ay yité liñ ci def ci admi tol na ci 1 512 525 charge fixe moy charge yi nga xamne du changer du sopiku moy nit ko xamne dang ko jël diko fay wer moy location mo xam magasin la buñuy denc ay bagage wala location wu beureup bi Touba ci kanam nek wala ñi nga xamne ñoo ci stand yi wër juma ji di liggéeyal Touba ci kanam charge fixe yoyu ba ci électricité ak téléphone def nañ ci lu tollu ci 19 037 000 association biñu wax Achir nga xamne ñom ñoy taxawu ñi amé fièvre dialyse ñu koy wax hémodialyse li ñu leen dimbalé won toll na ci 2 192 000 amna yenen frais yo xamné manes na ci lim lu melni auditeur Touba ci kanam yi ñi nga xamné ñoy saytu liggéey Touba ci kanam ñu koy wax ay commissaire au compte lu jëm ci walu restauration yi nga xamné lég lég ñu am ay gan war leena togal ñam lu jëm ci journée bi nga xamné comme bi ñuy def tay nekkon la 17 février daw yoy lañ ci defoon liñ ci dajalé won def ko ci tollon na ci 1 416 331 ba tay ci walu poudre bi poudre biñ don poudre dekk bi Touba ci kanam defon na ci 3 500 000 waye lampe Touba ci kanam yi wa amerique dañ ci dajalé won lu tollu ci 3 millions duggal ko directement ci compte Touba ci kanam 3 millions yoyu waxon nañ ko biñuy lim li ci année bi dañ ko génné wat fi momit mu tollu ci 3 millions ndax bokutone fofu ci lampe ya la jëmon amon nañ ben erreur ci ben wèr bo xamné dafa am ben versement bu tollon ci 1 648 110 ñu jëlon ko ñaari yoon ci njumté lool nak da fay laaj mu gennat loolu tax ñu bolé wat ko ci décaissement yi mu tollu ci 1 648 110 loolu xamna commissaire au compte buñ ko vérifier dinañ ko gis frais bancaire yi ma doon wax légui di wax né banque yi dañ par ñett wèr wala par wèr mo xam nañ ko lijeenté dafa am ay frais yi ñuy dag loolu tollon na ci 489 324 liñ ci retourné wat nak taxut mu bari lol ndax ñom dañoo waxon né Touba ci kanam mu négocier won nañ ba duñ ko dagal ay frais xamna lolou dina bokku ci difficulté yi nga xamna dañ ko lim légui buñu noppé kon nak kon fofu fi la dépenses yi Touba ci kanam dépensé yam dañu dikk ak yeen nak kon ci liñuy wax ndar kep gi ta moy wax li dugg lepp ñaata la li ci genn ak li ci dess li ci dugg lepp toll na ci 588 413 203 lool la Touba ci kanam encaissé ci année 2018 limu dépenser lepp toll na ci 507 540 898 507 540 898 mom la Touba ci kanam dépenser xayna li donon bax bax bi sax deug deug moy ñu né Touba ci kanam dépenser na sax lu amagul xayna lolu ndax moy tax limi encaissé gëna gaaw ndax xaaliss bi jël ko diko denc ci compte banque yi amalu ñu jariñ li ci am solo moy luñ ci encaissé ñu déllo war ko ci li taxo na jog Touba ci kanam bo jëlé nak li dugg tollu ci 588 million 413 203 li ci genn tollu ci 507 540 898 li def ci compte Touba ci kanam ci année bi rek la wax tollu na ci 80 872 305 atum 2018 lolu la Touba ci kanam déssal waye 2017 bi mi jeex amna lu Touba ci kanam amone ci ay comptam lolu tollon na ci 238 410 395 bo bolé li fi déssone ci 2017 ak li nga xamné mo fi dess ci 2018 day nek 319 282 700 kon 31 décembre 2018 waxuma ci wéru janvier bi ñu dugg 31 décembre 2018 bi mi jeex li Touba ci kanam am ci comptam yépp ci juroom ñeenti compte banque yi tollon na ci 319 282 700 lolou kon moy li nga xamné aji won na ci luñuy wax bilan financier bi tew nak dinañ dikkat touti ci yenen leral yo xamné dinañu may ñu gëna mëna def ab jangat ci liggéey bi waaw bimay lim décaissement yi légui bimay lim dépenses yi waxna né 507 millions 540 000 lañu dépenser mais bolé wuma ci 100 millions yi nga xamné mom la Touba ci kanam joxone Serigne Moustapha ci université bi waye bolé nako ci som global bi ci 507 millions yi la bok dama ko tudd dama ko soté
kon ñu baye xel ci né université bi wa Touba Takanam joxewon na ci 100 millions jangat bi ñu def moy Touba Takanam ba mu bañ ko sossé ba tay li fi duggagul lepp ci copar ci ñaari at yi 876 millions la 993 961 amna ci jotaay bi ñuy wax né bañ tambalé légui am nañ lu mat milliard wa yalla dogal né agagu ci téwul nak ak tiant la ak rafetlu njambaru ñi nga xamné ñepp ñoy gor gor lu doon ay collecteur di dajalé suba ngon gu deg beccëk ñu nek ci liggéey bi ba li mëna dajé bañ def ci liñ ci def barkel gu mu barkel nak taxna té liggéey buñu waxé né barkel na xel man nako nangu ndax yéné la ak pass pass taxna boko déggé da nga défé né milliard yu bari bari la waye li duggagul lepp ci 876 millions 993 961 la dépense ñaari at yi boko bolé 557 millions 711 261 la bataille li ci dess moy don 319 millions 282 700 année 2018 bi buñ koy jangat dañuy gis né vers janvier février mars avril mai ba juin liñu dan encaissé par wèr digënté 28 millions 30 millions gën ga bari 36 millions la don toll wèr wu nek lu toll nonu lañu dan encaissé biñu duggé nak mois de juillet nga xamné ci lañu djébalé won auto invalidé buma djoumut ci la commencé yegg nak doublé dem ba 66 millions nga xamné juillet août septembre octobre novembre ba décembre 66 millions 54 millions 43 millions octobre novembre décembre nak 80 millions 80 millions 85 millions lañ doon am par wèr liko def tamit moy liguey magal gi ak communication bi ak gis gi nit ñi gis réalisation Touba Takanam yi lolu kon da fay jox idée ci képp ki nga xamné mo wara yorat commission communication ci année bi ñu jëm ak ko xamne moy yorat commission réalisation ak étude ak wa Touba Takanam yépp rek ñu man ko xamne mbir mi ni ngi ci réaliser ak communiquer ak massifier moy tax liguey bi gëna mëna jëm ci kanam wax lenn ci liñu wax ay difficultés yo xamne commission bi doon la ko dundu bi ci nek moy nit ñangi laaj Touba Takanam ñaata membre la am mais lool nak buñ koy wax collecteur yi yeen wa Touba Takanam yépp liguey bi liguey Touba Takanam ñaata membre la am ci loxob ñepp la nek ndax xeyna wa administration ak wa membre gorgorlu won nañ ci waye dañu collaboration biñu warona collaborer ak collecteur yi xawon na dess ndax fexé won nañ ba tek ben application jëm ci gorgorlu mais malheureusement ñi ko utiliser bari wut téwul carte de membre 2018 yi biñ koy défar tamit fexé won nañ bam nek ñaari languette ben bi dañ ci wara remplir ki jënd carte de membre ay information turam santam adresse numéro téléphone buñ paré ñu déllo ci wat ko fofu tamit ñi déllo ci wat bari wu té lolu bu ñewut duñ ko mëna dajalé enregistrer ko pour xam nombre de membre yi nga man nga xam carte de membre yi nga sédélé mais yi nga sédélé yépp jaayé guñ ko kon mëna go xam ñaata nga am lu fék lolu déll ci wala ñu duggal ko ci application benen bi ci top moy identifier fiche versement yi waxna ko légui toujours rek lég dañ nañ dem ba wër dé ñu bëgg xam versement tel bi kan moko versé am nañ ci jafé jafé bi ci top moy frais de transfert d'argent yi wa diaspora bi xaliss ñi yonne mu ñew ci compte Touba Takanam frais yu bari bari lañ ciy fay frais yu bari amna ño xamne dañuy jëngu jaayante ko dañuy tak seen dig rek jaayante ko liggéey ci señ bi yalla na señ bi fay amna ci ño xamne nak dañ koy génné ci Touba Takanam lolou Touba Takanam war na ci xalat xamna buma ci kiyat na ci wax ab xalat bi ci top moy frais bancaire yi waxon na légui né banque yi waxon nañ ni duñu dagui frais mais gis nañ né ané bi 489400 lañu dag liñ ci délo ci wat 134426 lay toll kon batay ki ñuy wutu fi ne liggéey ci loolu ci banque yi bañ man ko ci ki bi ci dox liñu wax dépenses d'urgence Touba Takanam lélé day tok bu mu yag rek ñu am lu ne kët ne jonn bu ko défé ñu nane président commission des finances lambal sa poste ngay lepp wala ngay takalatu parce que procédure de décaissement bi dafa gudd procédure de décaissement fi ñi jaar ba xaaliss mëna gën dafa gudd té lég lég mbir jamp mo xam dañuy wut budget bo xamne dañ ko fi bayyi provisoire ngir lu urgent bu amé ñu man ko ci génné jafé jafé yoy ma waxon nak bi nga xamne tuddu nako ci tammi frais de transfert d'argent yi nga xamne wa diaspora bi xamna ni jafé jafé la ci ñom xalaat bi ma ci am ta am ñen ñu ma ci waxal moy budé dëkk bu yu dëkk yu bari bari amna ay sénégalais yu fa nek yo xamne fété wuñ fa dëgg dëgg dañuy def business ñom dañuy faral di soxla xaaliss fofa waye dañ ko yor CFA fi man ko joxe fofa amna ay bureau yo xamne loolu lañuy liggéey ñumay dégg xamnañ ko ki ñu fi wara wuté nako bayyi xel kon dal buma joomut li ci dess kon bu fekkante ne yima wax yépp njumte amna ci nak ñu xamne lijeenti ay compte ak xaaliss mo jafé waye bu boba luñu ci waye waxaat rek dañ ko mëna jubanti fi ma jéxalé nak moy sant ñima andalon liggéey bi yépp duma dem seen tour duma ko lim waye seen Khadim Diouf man nako ci tambalé
wax soxna Fane Ndiaye soxna Ben Diakhaté ak Seigne Moutalla Seck ñi nga xamne ño nek ci bureau ba do ke yok nak wa commission bi yépp xam nañ seen bop ñogi leen sante di leen gërëm di leen jaajeufal di ñaan Yalla liggéey bi nga xamne andon nañ ko ak wa Touba ci kanam yépp diko liggéey Serigne Touba ci ñaari at yi ñu deppoo ci gërëmal Serigne bi mu deppoo tamit li nga xamne mom la Serigne Touba di digal mouride bu nek ta moy ab mouride fu mëna jëm lam wara sak moy gërëmal Yalla izil muridu la yuridu abada ghayra ridar rahmani haythu qasada wa assalamu alaykum wa rahmatullah.